أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkel ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weer wi sëriñ bi demee woon ci tukki ba nga xam ne burut woon moom làmbaay ñaaw mooy weer wi nga xam ne it waxoon na ne saa su ñëwee sunu borom damay dolli ay bénéfice di ma dolli ay teraanga di ma dolli ay ngëneel ñuy jiital ci nuyoo boobu ak ndokkel googu nag Cheikh Mamadul Muntaqa xafisahullah wa raa ko ñaanal sunu borom dolli ko gudd fan ak wér ba naal yi nga xam ne fa si yéene ne ko defal maamam ju baax ji sunu borom dëbb ko kattan ak wér ba mu def ko nu kawe njortam ak nam ko bëgge di ndokkeel mbooleem rakkam yu baax yi ak mbooleem seexi sëriñ bi ak mbooleem nun taalibe yi di ñaan sunu borom defal ñu tawféex ba ñu bis bi màgg bi ñu dëgmal ñu àggale ko ci sunu kemtalaay kàttan te sëriñ bi nangul ñu ko te bokk ci ñi nga xam ne gërëm na niñ ko santare boroomam di nuyu mbooleem kilifa yi réew mi di leen ndokkeel bu baaxet ci weer wu tedd wi di ñaan sunu boroom def ci jàmm ak naataange ba ñi nga xam ne ñi ngi màggal si tamit sunu boroom defal leen tawféex ba ñu mën a agsi ci jàmm fekk fi ci jàmm màggal ci jàmm te delluwaat seeni kër ci jàmm mu mel ne daayira muxaddamatul xidma ni mu ko baaxoo amalee saa su màggal gi ñëwee ak yeneen xew-xew yi mu koy gàttandu ci berndeel ruu yi ci fàttali leen njàngaleem sëriñ bi ak jaar-jaari sëriñ bi yi nga xam ne génnul daray lislaam yi nga xam ne moom la ñëwoon rek di ko yeesal ñu ubbee ko woon fan yi ba tey jii di waxtaan wala jotaay bu mujj bi nga xam ne moom lañu war a amal tey jii incha allah dafa seeni ci ànd ak boroom xam-xam bu mag boo xam ne baaxoo na noo ànd ak moom ci waxtaan yu demee nii muy Serigne Fadilou Bousso Tamba nga xam ne li waral bis bi muy tukkib géej bi yàlla defal na ko ci tawféex ba barab yu bari wala yépp sax jaar na ca ba xam na ko sëriñ bi dundee woon foofee ca Gabon gi nga xam ne mu ngi fay liggéey bu rafet muy xamale fa ku baax ki waaye dañu xamal nan la fa dundee woon bañ gën a xam circonstance yam fa nekkee woon ak njàmbarte gu rëy ga ak may yi nga xam ne sunu borom defal na ko ci tukki boobu mu mel ne baaxoo na noo ànd ak moom nag ci jotaay yu mel ne lu aju ci tukki bi lay doon tey jii it ñu indi tomb boo am solo boo xam ne ku ko jàngat mu mel ne njariñ lu rëy dana ci juddoo muy lenn ci xarbaax yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci tukkib géej bi muy ba'dun min karamaati cheikh fi ghaybatihi al-bahriya mu mel ne waxtaan woowu lu am solo lay doon ndax sëriñ bi tukkeem boobu yi nettalil na ko boppam ci jazaa'u shakur wala nettali na ci lenn li am yum ñu ci wax ci ay nattu am yoo xam ne ay jaar-jaar la am ay xew-xew yu bari yu ci am bokk ci xew-xew yooyu nekk ay kéemtaan yoo xam ne def na ko ci tawfiq suñu borom joo xam ne defal na ko ndax moom xejjub boromam la kon mu mel ne waxtaanu tey bi nag dana ko amal ci ñeenti xaaj Serigne Fadilou danañu leeral lan mooy karaama bu noppee nag danañu leeral teqale nga xam ne am na ci diggante karaama ak moojiza mu mel ne xëy na xar baax ak kéemtaan la ko xëy na wolof di woowe ni ki noonu it saxu xar baax wala karaama yi nga xam ne lenn ci wàllu yi suñ boroom yi dana ko def te alxuraan ak sunna saxal ko moom it danañu ci indil ay leeral bu ko defee ñu gën a xam ne kon loolu ak laytaay la ci waxtaan wi ngir mu dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi nag muy lenn ci xar baax yooyu yi nga xam ne sax na ci alxuraan ak sunna ne wàllu yu suñ borom tawféexal na loolu te loolu sëriñ bi rek dund na ko ci masaalikul jinaan naan kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana waxum nga xam ne kon day wane ne ay xar baax ak i karaama yoo xam ne suñ borom jagleel na ko xejjam yi te yooyu mu bokk ci xejjam bu mag bii di Cheikhul Khadim nga xam ne tukkeem bu mag bii waral lépp tam ci sant suñu borom ne lott na ci sant googu te sant mu nekk ci maqaama yu gën a kawe ci tasawuf moom kon dañuy bañ a guddal ci waxtaan wi rek dañuy jox Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne
xam nañ ko bu baax ci waar wi muy ci doomi dëkk bi di borom xam-xam ci dëkk bi di kuy yaatal njàngaleem Seexul Xaddim rawatina dañuy waxtaane lu aju ci tukki bi kon ñu may ko nopp rek te teewlu ko di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex ci waxtaan yi ba ni mu ko bëgg a doxale sunu borom may ko leeru làmmiñ ba mën koo doxale ni mu ko bëggee di ñaan mbokk yi ñu teewlu ko te fas yéene cee jariñu dugal mu Cheikh Mamadou Fadal bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani waltamkin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci jataay bi moo xam ñi ne ci fii ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biti waaye di jiital ziyaar ak ndokkeel wala ñoo tàmbali ak ñaan kilifa gu baax gi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikhul Xadim di a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne nii mooy toolub sëriñ bu mag bi di ndokkeel mboolem nag di ko ndokkeel nag ci safar bi safarul xayri bi waaye di ko ndokkeel it ci màggal gi jaar ci jëmmam ji tedd jooj yi di ndokkeel mboolem njabootu sëriñ bi te bu ñu nee njaboot gi nag mooy njabootu pas-pas ak njabootu deret ñëpp a ngi ci biir jàpp naa ne sax ñëpp njabooti pas-pas moom lañ ci ndokkeel jullit ñëpp di beral nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel waa daayiratu muqaddamatul xidma ci njiital sëriñ Afi bu sol imaam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi di leen ndokkeel ci weer yi ak ci màggal ko waaye di leen ndokkeel itam ci liggéey bi jataay yi nga xam ne naka jekk baaxoo nañ di ko amal su màggal gi jegee ni nga ko waxee léegi si niblaat di ci nafar ak fàttalente njàngaleem Cheikhina al Xadim ak ay jaar-jaaram ñu baaxoo nag at mu jot ñu tànn tomb boo xam ne day am ak lëkkaloo ak tukki bi xam nañu at yi yëpp dañ daan jël alxayba al baxriya durusun wa ibar ñu di ci nafarante di jël benn par benn ren ji xam naa bokk yi xalaat ne xëy na mënees na soppi tuuti rek tegin wi waaye daanaka sorewul ñu tànn min karamaati cheikh al xadim fi xaybatihi al baxriya al mubaraka te mooy ni nga ko waxee léegi ci wolof rek lenn ci ndax min lañ wax lenn ci xarbaaxi sëriñ bu mag bi te xarbaax yooyu xewee ci tukkib géej gi tukkim boobu nga xam ne moo waral màggal gi te mooy cant gi loolu na ngir waxtaane ko ni nga ko waxee rek dañuy njëkk leeral lan mooy karaama bu ñu nee xar baax lan lañ ci jublu ci dégginu boroom xam-xam yi bu ñu noppee leeral it ci lu gàtt rek sax goo xam ne sax na ko ci alxuraan ak sunna ak ci dégginu nit yàlla yu baax yépp wala ñu ëpp ci ñoom moom xar baax moom yi du alxuraan saxal la lu sunna saxal la waaye nit yàlla yi itam ak boroom xam-xam yu mag yi bari nangu nañu ko nangul nañ ko nit yàlla yi su ko defee ci biir lool danañ leeral diggante karaama ak mu'jiza lan moo leen wuutale buñ nee xar baax ci ab xeejub suñ boroom mel ne nit yàlla yi ak mu'jiza bi nga xam ne moom yonent yi ñoo ko jagoo bu ko defee nag ñu soog a ñëw ci lenn tudd yenn ci xarbaaxi sëriñ bi
yi nga xam ne xew na ci tukki bi ndax xam nañ ne xar baax yi tukki bi lépp xar baax la jëmmi tukki ci boppam rek jëmmi tukki bi ci boppam xar baax la te loolu dana feeñ ci bu ñëwee ci tomb bu mujj boobu kon karaama mooy lan buñ ko waxee lan mooy xar baax baatub karaama baatu arab la xam nañ ne waaye liñ ci jublu mooy loo xam ne dafa ni ko wolof di waxee xar baax maanaam lu xotti baax baax foofu ñu ngi ci jublu lu ñu miin loo xam ne aada la ñu miin koo gis miin koo dégg xam ko itam mu am nag loo xam ne dafa ñëw xotti loola maanaam indi leneen loo xam ne wuute na ak la ñu xamoon ak la ñu miinoon kon mën naa doon lu yaatu waaye nag xamle bi dafa des ndax bu dee loo xam ne day xotti baax day xar baax faw mu bokk ci lii tax mu tudd karaama ci dégg ni borom xam-xam yi ba léegi mooy day doon loo xam ne du lëkkaloo ak wooteeg yonent du lëkkaloo ak woote ak yonent te itam du doon loo xam ne day ñëw di annoncé ak yonent li ñuy tuddee al irhaas loolu karaama loolu du ko am du lëkkaloo ak wooteeg yonent waaye itam du doon loo xam ne day ñëw itam di annoncé ak yonent di wane ne ki mu feeñ ci moom dafa war a doon ak yonent lu mel ne irhaas dañ joxe misaal léegi ci kanam ñetteel ba itam pour mu tudd karaama faw day amee ci loxoy jaamub yàlla boo xam ne ak mbaaxam akuk sellam akuk ragal yàllaam akuk jublu boromam daal day fés du ci yem mu doon jaamub yàlla boo xam ne it day taqoo topp yonent boo xam ne dañ koo togg shari'am mu war koo jëfe nga xam ne ki muy roy daal ndawul yàlla lay doon loo xam ne digal nañ ko mu roy ko ngir ne shari'am mi ngi walaabal ci jamono jooju muy feeñal moom nitu yàlla googu muy feeñal karaama yooyu wala jamono ji yàlla di feeñal xarbaax yooyu ci ay loxoom waaye it du yem rek ci jaamu bu yàlla boo xam ne ak mbaaxam wala ak sellam dafa fës mu taqoo di roy ak a topp yonent boo xam ne dañ koo chargé wala dañoo waral ci moom dañ koo togg mu jëfandikoo shari'am waaye itam dafay ànd ak pas-pas bu wér boo xam ne du dëng ci genn fànn ànd ak jëf ju sellit ju leer joo xam ne sharia dana ko nangu waaye xel mu sellit dana ko nangu kon loolu bu ñu ko doon tënk daal mooy karaama loolu nag li muy firi kon mooy benn xar baax pour mu tudd xar baax faw day ñàkk lëkkaloog wooteeg yonent ndax bu lëkkaloog wooteeg yonent su boobaa dootul tuddati karaama waaye day daal di dugg ci mu'jiza su fekkee woote ga dëgg la di daal di dugg ci mu'jiza kon loolu bokk na ki li koy wutale ak mu'jiza mooy karaama moom du lëkkaloog daawa an nubuwa wala nubuwa ñaareel ba it dana wuteeg mu'jiza ci ne moom ñëwul ngir annoncé ne kii di feeñal karaama yi dafa war a doon ab yonant li ñuy tuddee irhaas mooy loo xam ne suñu boroom da koy feeñal ci jaarale ko ci ay yonentam alayhim salaatu wasalaam lu jiitu mu di leen yónni ñuy woote mission wala ñuy maanaam ñuy tasaare li nga xam ne mooy risaala loolu bu ñu ci dee joxe misaal mi ngi mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jiitu yàlla di ko yónni ci ñeent fukkeelu atam ku ne xam na ne am na ay luy nuru ay xarbaax luy nuru ay karaama wala ay mu'jiza yoo xam ne daana ko feeñal ci ak nekkam booba sax gën na doon ndaw lu mel ne maanaam lu mel ne keral gi ko niir yi
daan keral bu daan dox ci naaj niir yi di ko keral ba ba naaj wi du ko laal ni ko Cheikh al Xadim waxee rek kaana yudulluhul gamaam yara waraa wa amaam ila axiri loola du mucjisa ndax booba wooteegul ak yonent yónneeguñ ko donte ku ne xam ne ak yonent moom lu ñu judduwaale la waaye nag yónneeguñu ko ngir mu woote ci tawxiid wéetal yàlla ak yu mel noonu loolee nag lay am nag lu jiitu loola ci bu dee ab yonent la loolu la ñu tuddee irhaas bu dee nag ci karaama la ci wàllu yu moom loolu du ci am wala bu amee lu mel noonu kenn du ko tuddee irhaas waaye day delluwaat ci karaama rek niki noonu itam karaama xar baax dana wuuteeg mucjisa ci ne ñi ko yàlla di jaarale ci seeni loxo du ñu doon ay yonent ay nit yàlla la ñuy doon ñu baax ñoo xam ne ku leen xam seenu ragal yàlla xam seenu sàmm xamit seenu maandu kon ba noppi it ñu doon boroomi pas-pas yu wér nag pas-pas yu yoo xam ne kenn du ko jeex ba gis ci looy sikki sàkka wala looy linkaar looy wedd su boobaa kon dañ ci dégg ne dañuy wax ma foofu mu xaalafa ma kon mooy dañ ciy dégg ne kon am na luy niru karaama léeg-léeg loo xam ne nit mën na koo feeñal te du doon ab xejjub yàlla du nekk waliyu du nekk yonent day doon sax benn waaye boo xam ne boo demee ab sàmba boy lay doon wala ab kàccoor man doon ab njabar wala mu doon ab gisaanikat wala mu doon koo xam ne daal day def li ñuy tuddee maanaam karamatulaay ni li ngay tuddee karamatulaay ni ñooñu ku ne xam na ne loolu ñuy def kenn du ko tuddee karaama ci mafhum bii ñuy waxtaane ci karaama ñooñu moom loola dañ koy tuddee ak jay lay doon ak it léeg-léeg yàlla di leen piéger di leen fexeel te fekk na ñoom duñu ko xam duñu ko yëg loolu nag lu mat a ràññee la waaw ndax dëgg la waliyu mën naa yàlla mën na koo may jox ko karaama muy dox ci kaw ndox wala muy dox ci kaw jaww ji mën naa nekk waaye itam waliyu seytaane it léeg-léeg suñu borom mën na koo jay ba wala seytaane mën na koo jay sax suñu borom sax moo koy jay sanastadrijuhum min haytu laa ya'lamun dana leen jay ba ñu defee ne lii ñu nekk dëgg la ñuy def loo xam ne mën naa niroog la waliyullahi wa xejjub yàlla ba di def waaye su boobaa nag fa ñu wutee mooy buñ seetee ba gis ne kii kat natt nañ ko ci mbaax natt ko ci ragal yàlla natt ko ci sàmm waaye maanaam nekkul ku ca mat la mu war a doon la nga xam ne moom la war a mat su boobaa kenn du ko tuddee karaama ci jëmm jooju yooyu kon mën naa ràññee loolu ci tënk daal mooy karaama ak li ko wuteeg ak yonent ci tënk bu ñu ñëwee ci li ko wutaleeg mucjisa sëñ bi xam nga ci masaal yi su dee wax ne ci bi muy leeral ilham ak waxyi dafa ne in kaana ilhaman fa lil waliyi aw kaana waxyan fa huwa lin nabiyi xëy na foofa tuddul karaama ak mucjisa waaye mënees na ko cee qiyaas rek wane na itam bu dee karaama ndax ilham it léeg-léeg mu bokk ci xeetu karaama mooy yenkeewal gi suñu borom di yenkeewal léeg-léeg ay xejjam te loolu feeñ na lool ci tukkib Sëñ Tuubaa bi lu bare bari nga xam ngeen ne koo xam ne xëy na du ñàkk buñ ci accès ñu mën koo leeral mu ne loolu nag waliyu moo ko moom ilham waliyoo ko moom waaye waxyu moom li ñuy wax révélation loolu moom ab yonent moo ko moom te mucjisa xamle woon na lan mooy mucjisa ci téere yi tawxiid yi boo demee ci tasawudu sixaar wax na ko fa mucjizatun anzala al jalilu yooyu dégg makaana qawlillahi jalla sadaqa abdiya daa fi ma saa aw nataqa wane ne day mel ne mucjisa daal dafa taxawaayu mel ne suñ boroom dafa bëgg a wax ne sama jaam bii kat lii muy woote ak lii muy wax ak lii muy jëf dëgg la maa ko digal su boobaa faaw mu am ñu jóg ni ko doo ko fi waxee wala li nga wax du dëgg suñu borom nag daal di koy jox nag ay mbir yoo xam ne da cay taxaddi da cay maanaam défier dëkk ñi nga xam ne ñoo koy weddi ne leen su ngeen weddee ne man yàllaa ma yónni mucjisa ngi nii kiimaan a ngi nii kaay leen ngeen def lu mel ne lii yaakaar lool joxe ci misaal ci mucjisatul Qur'an bi nga xam ne moom mucjisa la boo xam ne day sax dàkk ilaa an yarisa allahu al arda wa man alayha du fi jóg mukk doy na ci misaal ci mucjisa boo xam ne mucjisa xaalida la kon loolu ci tënk rek pour ñu gaawal
mooy di xamle lan mooy karaama ak lan moo ko wutale ak mu'jiza beneen tomb bi ci des mooy karaama ndax sax na ci alquran ak sunna ak ci dajeeg ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yu mag yu baax yi sell yi naam waaw alquran saxal na karaama saxal na ko ci ay béréb yu wute yoo xam ne mënees na cee tudd yenn rek ci misaal danañu nekk li moom alquran jaar-jaari sayidatuna mariama alayha salaam way juru sayiduna isa alayhim assalaam mariama soxna la jigéen la waaye jigéen la joo xam ne dafa nekkoon xeejub suñ boroom jigéen ju baax ju sell joo xam ne dafa jëloon dundam gépp jox ko boroomam suñ boroom it féete ko foo xam ne moom rek moo ko fa mën a féete moo tax boo demee ci alquran bari na lool lu ko suñ boroom di tudd di wone ay xarbaax yu mu ko defal yu fës a fës ci misaal ci suratu Ali Imran maa ngay wax naan bi nga xamee ne Zakariya mi ko yar te yar ko yarin mu rafet day def léeg-léeg mu ñëw fekk ko ci jàkka ji wala fi mu nekk ci mihrab bi bu ñëwee fekk fa xéewal goo xam ne du xam fu xéewal gi jaar ba agsi ci moom ñaareel ba it léeg-léeg mu doon xéewal goo xam ne waxtu wa muy ñëw du waxtu wu ñu mii na gis xéewal googa maanaam ci misaal léeg-léeg mu ñëw fekk fa fruit boo xam ne baaxoowul di ñor ci saison booba waaw ci beneen saison la baaxoo ñor waaye mu ñëw fekk fa fruit boobu ba noppi du xamit fan la fruit boobu jóge wala fan la wërsëg woowu jógee ba agsi ci sayyidatuna Maryam su ko defee da koy laaj ne ko anna laki hada ya Maryamu anna laki hada lii fan la la jógee mu ne ko huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi gayri xisaab loolu ku ne xam na ne karaama dëgg la ci suñ boroom di wane ne doonte Mariama jigéen la ndax maanaam wàllu yi moom mën naa doon góor mën naa doon jigéen ab yonent moom mënta doon jigéen ni ngeen ko xamee ni ngeen ko jànge waaye wàllu yi moom mën naa doon wàllu yu xeej bu yàlla mën naa doon góor mën naa doon jigéen itam mu ne ko lii ngay laaj kat mi ngi jógee fa yàlla moomu nag mooy wërsëgal ku ko soob te du ko réglé bokk na ci karaama yu mag yi nga xam ne defal na ko sayyidatuna Maryama te alxuraan nettali ko moom suñu borom mooy yàlla mayoon na ko muy wax ak malaayika yi di wax ak moom muy tontonteeg ñoom loolu ku ne gis na ci saar wi nga xam ne moom lañ ko tuddee muy saaru maanaam Maryam sayyidatuna Maryam bi yàlla yónnee sayyiduna Jibril fa tamassala laha basharan sawiya mu ñëw doon waxambaane wu taaru te jekk lool ñëw taxaw ci kanamam di wax ak moom ngir war koo jox ci kàttanu yàlla doom joo xam ne amul baay muy Isa ibnu Maryam alayhima assalaam loolu ku jàng aaya yooyu da nga gis ne dëgg-dëgg loolu moom mënta doon lu dul xar baax ndax maanaam malaayka yi fa ñuy dund ñun fa ñuy dund ak fi doomu aadama yi dund ku ne xam ne bokkut ñaari aalam la yu wuute waaye léeg-léeg ci mbaaxu yàlla ak teral gu muy teral ab xejjam ndax karaamal mooy li muy tekki mooy maanaam teraanga lay tekki ci wolof bu ñu ko doon tekki ci wolof rek teraanga waaye teral gu muy teral ab xejjam léeg-léeg mu jagleel ko lu mel noonu yónni malaayka mu ñëw soppaliku doomu aadama di wax ak moom te loolu mooy li am ci diggante Maryam ak Sayyiduna Jibril aminu waxillah loolu kon misaal la ci alquran saxal gu mu saxal karaama bari na bu ñëwee ci histoire nitu yàlla ku baax kooku da àndoon ak Sayyidina Moussa te ñenn ñi jàpp ne xudar la moom itam gis nañ ne am na ay mbir yu mu jëf yoo xam ne yu kiimaane la yu kiimaane yoo xam ne kenn miinu ko woon a gis xataa sax kii mu nekkaloon ki mu àndaloon di ko def muy ab yonent boo xam ne moom mu'jiza la yàlla di jaarale ci ay loxoom te ku ne xam ne Sayyidina Moussa ay mu'jizaatam yu yéeme la yu kawe la waaw koo xam ne da ngaa yoru yat di ko sànni muy doon jaan ngay jël sa loxo di ko dugal ci sa poche wala sa biir yére mu génne ko mu leer ba gën a leer projecteur bi wala mel na jant ak yu mel noonu jël aw yat sànni ko ci géej mu xar kooku xam nga ne wax dëgg yàlla bu fekkonte ne maanaam ku jommi la ci xar baax ñu ne jommi na ba noppi waaye suñ borom dafa yaatu te màgg te rëy moo tax mu ko doon jàngal rek màggug yàlla ak xam-xamub yàlla ni mu toll ba tax mu tegtaloon ko xudar moomu gis nañ xale bu góor boobu mu rayoon ngir ne
da cee am ndigal maanaam defu ko ci coobareem ndigal la ci am te ndigal li mooy dafa bañ su màggee di togg ay waajuram coono boo xam ne mën la leen a yóbbu sax ci kéefër ndax rey nit rey bakkan ku ne xam ne lu garaaw moo tax bi mu ko defee Moussa la mu ko wax mooy maanaam ji te sey an nukura lu garaaw nga def waaw lu réeree nga def waaye booba xamul ne li kii li muy def moom defu ko ci bakkanam rek waaye daf koy def ci ndigal lu bàyyi ko ci boromam loolu xar baax la ndax kooku du woon ab yonent ci li ëpp ci waxi borom xam-xam yi waaye abdun saalihun allamahu llahu min ladunhu ilma kon mën nañoo doyloo loolu ci li alxuraan saxal ci karaama bu dee ci sunna nag jàng nañ lu bari wala gis nañ lu bari ci ay nettali yoo xam ne rod na ci téere siira yeeg téere xadis yi ñu jël misaal rek ci daana nettali xissa histoire ku ñuy wax Jarij mooy saaxibu Sawmaa nga xam ne dafa nekkoon kenn ci banu Israël la bokkoon daan beru di jaamu yàlla ci ab jaamukaayu yàllaam daal waaw waaye yéen saa sallam benn bis muy tudd ñi nga xam ne dañoo wax wala dañoo waxloo nit te kooke bi ñu koy waxloo wala bi muy wax fekk mi ngi doon ab lii ni ko alxuraan waxee kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya mu wax waaye bi mu tuddee Seydina Isa bàggal Isa moom xam nga ab yonent la waaye kii moom du ab yonent di Jarij dafa wax ne moom xadis bi mi ngi ci al-Bukhari jële ci Abu Hurayra mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa amoon ci giir banu Israël waajoo xam ne dañ koy wax maanaam Jarij lañ koy tuddee da daan jaamu yàlla di beru di wér di jaamu yàlla benn bis muy julli woy juróomu jigéen ñëw ci moom di ko woo ba daal xam naa mu julli rek continué bañ ko wuyu ndey ji daal di mel ne ku ko xaw a ñaan yàlla ne yàlla daal maa ngi ñaan balaa muy faatu daal na nga ko nattu na nga ko nattoo jigéen daal jigéen maanaam nattu jigéen waaw da ko waxee ci anam goo xam ne gu yéeme la allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisaat benn bis Jarij moomu nekk ci jaamukaayu yàllaam boobu la sallallahu alayhi wasallam mooy nettali di ko nettali saxaaba yi te mooy as-sadiqul amin benn jigéen fekk ko foofu di ko wax fexeeli benn sàmm ba sàmm ba jotee ak moom doom jóge ci mu daal di wër ci dëkk beeg penc mi yépp ne Jarij mooma def lii ba moo jur doom ji aha waa dëkk ba daal di fëx nag ñëw toj jàkka ja toj jaamukaayu yàllaam ba wàcce ko daal di fekk ca kaw la daan toog maanaam ci lu mel ne ab sooroor ab ci kaw lay doon li ñuy wax sawma forcé ko wàcc ay sàmm boobu daal di tudd sàmm xale bi liir la daanaka mu door a judd rek daal di wax ci kàttanu yàlla ci laaj boobu ko nitu yàlla boobu laaj loolu yaakaar naa danañu fàttali itam xissatu Seydina Yusuf ak ndaw sa ko doon sàkku keroog ba mu dajeeg borom kër ba te jaaxle lool borom kër bi jaaxle lool Yusuf it jaaxle nag ndax lii lu doy waar la loo xam ne xamul nu mu ciy génne waaye gëm na yàlla xam na ne faaw suñu borom dina ko setal la gën a siiw ci nett lii mooy ak moom la Yusufa laaj wax loo ko ci kàttanu yàlla mu wax mooy wa shahida shahidun min ahliha loolu kon wane na ne nit yàlla yi dana ñuy jëfandikoo karaama ci sunna maanaam yàlla dana leen terale léeg-léeg ay xar baax ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam nettalee te xadis boobu bu wér la boo xam ne imam Bukhari moo ko solo jële ko ci di xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettalee xisa bu gudd la nag waaye bu ñëwee ci waxi borom xam-xam yi moom dañuy doyloo rek lenn ci ñi nga xam ne xëy na jege nañ ñu te ñu saxal karaama bu wér a wér tontu it ñi nga xam ne dañuy weddi karaama ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne karaama moom ay wax rek la ay caaxaan la boo demee ci téere bi nga xam ne ak docteur Mouhammad Ibn Ahmad tuddee ko karamaat Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillah andi na ci saxu xar baax ci nit yàlla yi ak tontu gu ñuy tontu ñi nga xam ne dañuy diigan xar baax mu tudd ko mel ne al-allaama al-muxtaar wuldu buuna al-jakani ash-shinqiti ci téereem bu mu tuddee wasilatu saada mu def bayt ñaari bayt yu am solo mu ne karamatul waliyi xaqun wa dahar minha kathirun ka risalati omar li niili misra wa samaai saariya kalaamahu min albilaadi naiya
waaw téere boobu mu nee na mi ngi tudd wasilatu saada ci la almuxtaar wundu buna mi wax ne karaamay wali dëgg la lu wér la lu am la te nag lu bari feeñ na ci luñ xam la loo xam ne borom xam-xam bind risaala ñàkk daw ñu wax ko mu bind ko bataaxel ñaan ko ci kàttanu yàlla mu delluwaat di dox nam daan doxe defe naa ci raay sax sëñ bi andi na ko fi mu waxee naan baaxatul kitaabi ila niilin tawaqafa summa almaau midraaru loola ki ko def du ab yonent waaye ab xejjub suñu borom la Omar ku ne xam na ne ku jege suñu borom la ndax bu yonent bi jàllee Abu Bakrin jàll mooy ñetteelu ki gën ci jullit ñi kon kooku du ko ndaw waaw loolu def na ko beneen ba mooy ci xar baaxi Omar yooyu mooy samaahu saariya kalaamo maanaam saariya loolu bu ñëwee ci tomb bi sax muy kimtaani sëñ bi danañ ci taxaw mooy déggu saariya googu nga xam ne saariya moomu nga xam ne déggoon na waxi Omar te booba Omar ma nga Madina di xutba yu mu wax saariya nekk foofa dégg ko ba tax mu jëfe loola ba loola musal na ko danañ ci desiwaat léegi waaye mu waxaat mu nettaliwaat it waxi keneen koo xam ne ci borom xam-xam yi la ci téere bu ñuy wax idaau dujunna al imam al muqri mu ne yow mi nga xam ne da ngay maanaam yow mi nga xam ne daal gëm nga karaama bul diglu mukk waxi koo xam ne dafa weddi karaama kooku na nga ko moytu ndax karaama moom lu am la lu wér a wér la wala tusix liman abal karaama lil awliyaai wajtanib maraama keneen wax na ne na nga saxal karaama ñeel xejj suñu borom yi ñeel waliyu yàlla yi daa ne ku dàq karaama kat kooku bu ko faale na nga sànni ay waxam bul ko diglu wa asbitan lil awliya al karama wa man nafa sëñ bi wax itam ci sëñ Abdullah tudd nga ko léegi ci masalik daanaka jagleel na ko ci bunt bu yaatu boo xam ne ci mujj ga bi muy wax nit yàlla yi seenu wuuteeg seen i may ak yooyu yëpp ba wax bay doo nga jàng léegi wax na nag ñoom nag seen i karaama dafa làqu ba daanaka ku yàlla mayut dëgg doo ko mën a xam moo tax mu wax waxam joogi ne kalaamal awliyaay foofu sax kalaamal awliyaay la wax waaye xam nga seen waxit léeg-léeg mu doon karaama kalaamal awliyaay lastu afhamu li annani ana waxumumu wax na ñoom am na ci ñoo xam ne sax yàlla da leen di may ñuy dox ci ndox am ñoo xam ne dañuy naaw ci kaw jaww am ñoo xam ne dañuy wax ak ay garab am ñoo xam ne dañuy wax ak ay dooj am ñoo xam ne dañuy xettali seeni njaboot seeni taalibe la lu xotti baax la ni ñu ko waxe woon waaye ñoom la ñuy jàppee dëgg karaama wuute na ak ñun wala lu bari ci ñun ni ñu koy jàppe ndax karaama yooyu nekkul la ñoom ñoo koy lépp sax jëfi yàlla waaye nag bokkul ak li nga xam ne moom nitu yàlla ki moo koy góorgóorlul boppam di ca farlu boppam yàlla di ko ca taxaw di ko ca jàppale ba mu dem ba mel ca noo xam ne ku àggul fa mu àgg doo mën a mel ni noonu mu mel ci ñoom loolu la ñuy jàppee karaama moo tax Cheikhna al Xadim wax na ko karaamatul wali an laa yaasiya bi mu indee bayit woow rek moom naar ba da ko suñu bisi doo ko yéem lool ko loolu de moo gën a yéeme ndax koo xam ne moom da nga wax ne mosoo jóg sax jëm ci lu naqar yàlla maanaam lu amul njariñ waxul lu naqar yàlla mais lu amul njariñ waaw mu ne kon karaame wali yu daal mooy ne keneen ku dul moom ma ngay mooy yàlla wala ñu di ko tooñ loolu mën a doon loolu moo tax karaama bi gën a màgg ci sëriñ bi mooy te noonu ko naar boobu taalibam naar boobu tontoo rek mooy li nga xam ne da cee yan boppam ci jàpp fexe nga ba def xar baax ci sa bopp dëgg la jagleeg yàlla waaye effort boppam ak góorgóorlu boppam ak tàggatuk boppam ak jihaatu nafsam gu yàgg gu metti moo ko may mu am loolu moo tax koo xam ne dugal na la ci néegum Ndakaaru boobu lu mujj na doon aadaam waaw naafile ñaari rakka Baqara ak Ali Imran sëñ Basiru nee na bari na sax lu mu ko daan def diggante timis ak gee waaw ñun ñaari rakka yi ñuy julli dégg nga di jàng ko al kaafiruun ak maanaam lixlaas moom te léeg-léeg sax ñu koy jëlal moom li ci ëpp Baqara ak Ali Imran la ki daan jàng loolu kon kooku xar na baax ci boppam moo tax yàlla xaral ko ay baax yeneen inna man xaraqa al aadata fi nafsihi xaraqa allahu lahu al awaida te nag dëgg nag bu ñu illa al muttaquun xej yàlla yi dëgg mooy lenn sëriñ bi da koo feeñal ci tukki bi
ne ci kiimtaan googu nga xam ne moom la Seydina Omar defoon te saariye moomu tem jëm ci saariye moomu loolu sëñ bi da koo tudd ndax tudd gim tudd rëy la waaye li ci yéeme nag mooy li mu wax fawqa dafa ne wa adxala al ilaahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daaka zaman ixraajahu ila al bilaad annaiya bi saariye ñibbisee nag di ko waxtaane ne ko ne dafa jekki-jekki rek bi ñuy jàkkaarloog seen i noonu guy am wala mu koy takallu fag yu mel noonu ngir nag ñu wax ci lenn ci karaama yooyu mënees na mooy feeñu gu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu yaqadatan laa manam nga xam ne da ko feeñu ci yow lu dox seen diggante loolu nag xikma la xëy na suñu bis mi ngi koy leeral ngir ak cofeelam ci moom gën a yëngu xolam bëggeelam ci ne jaamu bu yàlla bii de ku boroomam bàyyi xel des itam ndax lan loolu li koy firndeel mooy day wane ne ndax sallallahu alayhi wa sallam ak ñëwam tegtale ne yàlla bàyyi na ko xel waaye ki mu doon liggéeyal itam bàyyi na ko xel waaye am na ci moom wàccuwaay bu kawe itam nag ndax koo xam ne nag sa njaati gi mooy am xëyal dem bul ragal dara du la jox ahlu badrinil kiraam loolu it lu rëy rëy la karaama bu rëy rëy la donte feeñu ñu benn yoon rek ci tukki bi waaye jeewal sëriñ bi nettali na ko ci naari gànnaar yi kenn bu demee ci maanaam ci rixlatu cheikh bu alxasan al awal bayna cheikh wal adu mooy daje bi njëkk ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi te booba tubaab bi la doon yéeneem xam nga si ko loolu moo doon yéeneem waaye bi mu jotee ndigal ci génn bu fekkee tubaab yi gisuñu leen itam yëg nañ leen seen xol yëg na ko bu fekkee gisuñu leen te jàpp naa ne du ñàkk ñu gis alain am na ko ba yàlla di ko tudd di ko nettali ci suratul anfaal nga xam ne sax mooy suratu badr lañ koy tuddee léeg-léeg suratu badr ndax di mu ci nettali xaswatu badr fi yàlla di waxee ne wa iz zayyana lahum sheytaanu amalahum wa qaala laa gaaliba la di kenn yéen seen doole jeeg seen lim beeg seen arme bi kenn mënu leen a not jurit ñi yéen leen ëpp fuuf nangam ak nangam wa inni jaarul la ko léegi alxuraan ne suñu borom may nettali bi ñu demee ba ñaari kuréel yi jàkkaarloo ba xare ba tàng maanaam ñaanu ku jaaxle lool ci waxin ci zahir waaw ne ko mbooloo mu néew mii boo seetaanee ba ñu al ko kenn dootu la jaabooti ci kaw waaw fa kaddob di daa doonoon naka saala aqibayhi samp aw xelam di wéy daal di wax nag naan inni bari'un minkum maa ngi yéen jotewut dara te andi ci tukki bi dafa wuutu mbooloom jullit ñépp ci aar diine ak xeexal lislaam ak dàq ak kéefër ak nasaxal ak caay-caay daan wala yaas billaahi taala ma boroom yelloo na waaw koo xam ne yow jaamu yàlla ak julli jaral na la nga ne suñ boroom day buur boo xam ne kenn waru koo jox yàpp wu fanaan da koy tàggatal yaa ngi yor say gaal yu diis gan te gaal yi moom mënoo ko ñàkk yóbbaale sëñ moom gaal yi fu mu bind ko yóbbaale ci la téere alxuraan ji nekk ci lay bind ay taalifam ci la koy def amut ay yére moom soxlawul ay yére yu muy sol ak yooyu moom dañ kii wal suusal bu bare bare ak woggo waaye moom li mu wax rek kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamoo fiddatin wala jamoo dahab kon waaye nag naka la doon def bay mën a yanu gaalam yooyoo di ko déplacé te léeg-léeg mu ne kon ñooñu yàlla mu ma leen tàggatal ma jàpp ne ko loolu dafa bokk ci ngeen jàmm mag gi xew